أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk julli ñi leen di nuyu di leen ziara. tey nag ñu dellu siwaat ak yéen ci sunu ñetteelu jotaay, mën nañu wax sax ñaareel bi, ci wax ji nga xam ne moom la benn wëyu ci wëyu yi, maanaam bandi yi nga xam ne seen liggéey mooy xeex mag ñu baax ñi ak seenu yoon, gën cee ciblé ci yoon yooyu nag tariqa cheikh na Ahmad Tijaani ak borom tariqa bi di Seydi Cheikh radiyallahu taala anhu. ñoom nag ñoo xam li tax ñu ciblé ko ci mbir mi ak lu tax ñu ciblé tariqam, waaye ala ayati xaalin waxoon nañ ne al imaamu Suyuti waxoon na ne amul benn kuy nekk ku màgg ci benn jamono lu dul yàlla dana la wutal ay noon yoo xam ne duñ nekk ay nit ñu tedd sax, waaye nit ñu doyee di lañuy doon ca jamono jooja. maa kaana kabirun fi asrin illa kaana lahu aduwun min assafala idil ashraafu lam tazal tubtala bil atraaf. waaw ñu tedd ñi saa su ne dañ leen di tuumaal ak di leen nattu ci desiti nit ji ñuy dal ci seen kaw. ñu tedd ñi nag Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu dafa bokk ci ñi ñu seedeel daraja yi gën a kawe ci tedd nga, te mooy bokk ci njabootu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci lu wér. bokk itam ci ñi nga xam ne dañ leen a seedeel ak xam-xam, te boroom xam-xam yi wax ko. suñ ko waxoon rek mu nekk nettali, nit mën naa taxaw weddi ko, waaye lu fés la ci téere yi ñu mën koo indi gaaral ko, te dinañ ko def itam. te ñi ñuy jële ci moom, ñi ñuy jële ci ñoom naan nee nañu, ñooña duñ nekk ay tijaan, duñ jàpp wirdu Cheikh na Ahmad Tijaani, léeg-léeg sax duñ doon ay mutasawif. léeg-léeg itam dañuy jàpp yeneeni tariqa, du tee li yàlla dogal ci jëmm ji ñuy seede ci moom ñu wax ko ci maandute. bu kenn jógee nag ne moom day indi ñetti mbir yoo xam ne ku ko xam ci cheikh da ngay bàyyi cheikh, ku ko xam bàyyi ko, dañuy xam ne wérut rek. waaye itam du tee ñu déglu ko ñettam yooyu ñuy wax, xanaa nit ñi gisuñu ko woon wala xamuñu ko woon, xanaa moom daa jékki-jékki rek xam lu yees loo xam ne ñiy fanaan ci téere yi mënuñu koo xam, wala mu xam ci Cheikh Ahmad Tidiane lu bees loo xam ne kenn mësu koo bind ci benn téere. ana lan mooy ñett yi nga xam ne ku ko xam ba ko? ñu déglu ko ci ñettam yooyu. bu njëkk bi mooy lan? bi ci jiitu mooy ne képp kuy topp Ahmad Tidiane sëriñ bi, topp ay mbiram, di liir ay taalibam lañ mën di ñëw ak ñu nettal ci moom histoire am, xool ak mëndeem, xool fi mu jaare leen nit ñi ba sos yoonam bi ak yi mbir yu mu woote woo, xool mbir yi mu nettali moom ci boppam ak ci famem, nga xoolee ko xooloo li ñu xam ci suñu réew. da ngay diagnostiqué Ahmed Tidiane ne Ahmed Tidiane dafa amoon ay rab. maa ngi laaj nag àdduna bi yëpp, est-ce que lii mooy
critique ci xam-xam wax ak nit daa woote lii daa wax lii daa nangam ba sonn lay amul ba nga jeexalee ba jeexal takk nga tàmbali ne léegi dafa amee woon ay rab muy loo xam ne kenn mësu ko dégg man c'est la première fois ma dégg nit ku naan di tudd cheikh di tudd ay rab te kat li gën a soof ci mbir yi mooy su fekkoon ne rab yi sax day dëgg di lu am mu mën a wax ne sax cheikh moo am rab yi waaye daa amee woon rab yi yépp ay maamam lay tudd de ay baayam lay tudd comme baayam daf koo amoon ci lim wax mu daati nattale ne xëy na loolu moo ñëw ci doom ji daal ne allahu alam nga xam ne wax ji du waxi dara maa réew maa yara deku daal moo fi am diw de ab kilifa la nit ñu bari ñu ngi topp ci gannaawam jàpp tariqaam ci ay boromi xam-xam yu mag ak kilifa ak nangam affaire bi tasaaroo lool ba jéggi dayo yow amoo looy contre diw moomu lu dul ne baayam wala maamam daa amoon i rab léegi nag rabi maamam yooyu ak baayam ya nag amaana moo ñëw ci moom wallahu aalam te yow sa wax ji yépp ci wallahu aalam googu la taxaw lii est-ce que xam-xam la goo xam ne man damaa war a obligé toog di am lu ma ciy wax sama wax lenn rek moo ko waral mooy taalibe tijaan yépp xam ne ay nit ciblé nañ seen tariqa pour wax ca lu bon ci lu dul xam-xam jaay leen reewande am mbooloo nag suñ amee fulla ak fayda kenn du leen yab gu toll ne bis bu nekk ñu saaga sa sëriñ kon taxawaay gu ne temm daa war a am ci lépp loo xam ne daa génn cadre xam-xam ndax lu ñuy contrer cheikh ci xam-xam moom dafa amut su amee ba génn nii ay lay yu bari ak lu ñu def ba pare c'est-à-dire ñun duñu répété di jéem a wuti ay lay loola borom xam-xami tariqa bi lu mu mënti doon ci yi ñuy wax tontu nañ ci ba bind cay téere ba noppi loola yi weesu na waxatuñ loolu képp ku mës a jóg bind xalima ci tariqa bi te kenn musul bind xalima tontu la musul amagul ba tey jii ña jëkk bind ba ci ñi mujje bind su fekk xam-xam moom kenn duñu ko jaay sunna kenn duñu ko jaay sharia bu wér kenn duñu ko jaay xam-xam bu bari kenn duñu ko jaay lu waay wax fii boroom xam-xam yi dajji nañ ko démb tey soog a ñëw maanaam man su may tontu kenn ci tariqa bi wala ku ci wax dara awma lu may gëstu man coono bu bari déedéet loo wax rek waxoon nañ ko démb tontu woon nañ ca jeex na dama lay indilaatal la woon démb kay te doo ci mën a teg benn baat léegi bu mbir yépp jeexee na xeeti xam-xam yi jeex li ñu war a critiquer jeex amatul lu ñuy wax ñu ibbi seen beneen site beneen compte YouTube tuddee ko xawma lanu diine ji di ca répété waat lañ mosoon a wax ca bu yàgg ñuy dugalaat nga xam ne amatul wax bu bees amatul aw lay amatul gëstu bu bees buñ mën a indi amatul lu ñuy critiquer bees ci tarixa bi dara amatul léegi nag reewandee fi des léegi ay saaga ŋàññi diw maamam daa amoon di rab léegi nag nga daal ne léegi maamam rab yooye ñëwoon ca moom rab yooye moo ñëw ci kii ci ban dalil lu jokkale affaire yi dara léegi nag ñu door a ñëw ci li mu wax ne maamam wala baayam daa amoon rab li muy wax rab lan la est-ce que moom xam na sax baat yi muy utiliser
su demee ci li nga xam ne mooy page ñeenteel bi ci rawdul muhib Muhammad Michri daf ñuy nettali li ko sëriñam Ahmed Tidiane nettali ci baayam mu ne أما أبوه رضي الله عنه وسيد محمد المختار فكان عالما ورعا مبتدأ للسنة ولكن تأكيد عن الممعين بعيم محمد بن المختار من يضرب حمل أبونا حمله ويضرب يلا وحمد أن تقل بسنة ويسنة من مدرسا وكانت تأتيه الروحانية يراودونه على قضاء حوائجه فامتنع وطردهم وقال لهم اتركوني بيني وبين الله لا حاجة لي بكم فذهبوا وتركوه وكان متعلقا بالله رضي الله عنه lii mu liir nag moom xam naa day doog a am téere bu ñuy wax rawdu al muhib al fani benn mu jàpp ne lii mu wax nii ci rawdu rek la nekk te loolu moo gën a jamtalu li tax mooy bi mu nettalee li muy nettali ba noppi daf caa teg ne yu mel nii moo tax maanaam yu garaaw yi am ci téere bi moo xam naa jàpp na ne amul feneen daal mu ne lii moo tax boroom téere bi ci muqaddima bi day tëkku neen day tëkku ñi koy liir pour kenn bañ a weddeeg ku ko weddeeg nee na xawma lan nangam ak nangam nee na bu amoon jot day liir muqaddima bi pour ñu xool tëkku yi nekk ci muqaddima bi daal te day fekk de dara néegu fa garaaw wax ni nangam ba mu ñëwee day tëkku nit ñi dégg nga pour ñu bañ a weddi nee na yu mel nii yi garaaw yi moo tax nga xam ne yii ay caaxaan la yu garaaw a ci nekk nee na ci téere bi te kat lépp lu mu ca nettali mi ngi ci téere yëpp lépp lu mu nettali fii mi ngi ci téere yëpp kon tëkku gi nekk ci muqaddima yi pour lan la kon rawdul muhib li mu nettali borom rawdul muhib itam nettale ko ci beneen téereem bi di aljaamiu li duraril ulum jaamiu itam waa ji fen na ca maanaam wax na ca leneen ne jaamiu xawma lan gaa yi joxuñu ko yitte dégg nga di fen te fen yi da koo jële ci sëriñam Taqiyuddin Hilaali te gëmu ko moo tax boo waxee Taqiyuddin nee na nangam ak nangam bu dawee tuuti danaan allahu aalam nee na daal waaye nangam ak nangam allahu aalam nga xam ne waxu ki muy jëlee ci moom sax gëmul wax ji xam na ne wax jooju ay fen la moo tax lu mu wax rek allahu aalam maanaam dara wóoru ko ci daal li waa ji wax ci boppam moom moo ko desee leer xam na ne fii waxu ku daan sareet la dara du ci dëgg léegi nag li muy wane ne tëkku yi nekk fii maanaam lii muy nett li moo tax ñu doon tëkku ca muqaddima ba benn muqaddima ba lam cay wax naan looloo ca nekk di ca garaw di ci yaatal nekkiwu ca noonu nekku ca beneen bi itam mooy li muy nett li ci rawdul muhibbil faani moo nekk ci bépp téere nag boo xam ne day wax ci cheikh buy tarjamaal cheikh téere yëpp benn wax bi la boo demee ci jawaahirul maani xanaa gisoo ko fa loo ñëwee ba ci rawdul muhib xanaa wax ji nekku ci jawaahir mi ngi ci jawaahirul maani xanaa wax ji daa nekkul ci jaamiu libnil musli ma nga ca xanaa wax ji daa nekkul ci bughyatul mustafid ma nga ca wax ji mi ngi ci mizabu rahmati rabbaniya ma nga ca wax ji ci ban téere la néewul kay laa bëgg a xam man téere buy wax ci cheikh te lii nga liir nii amu ca kon fan lañ koy làq ba noppi di tëkku nit ñi ci téere bii nii Ibnul Mishri bi ci muqaddama soo koy lii da lay tiital bëggul nga xalaat di ñaan ay alkande ko liir téere bi di ko bëgg ko critiquer te xam ne li muy wax nii nekkut loo xam ne ku gis xam ne am tanaaxut da ci nekk ku gis xam ne lii ne am na lu biir yu bari yu fi teyam xel wax da ngay gis ne su ma lii loon muqaddama mun am naa jot liir ko da ngay gis ne da lay ay tëkku da ngay tiit sax da ngaa dama bàyyi ba a dingat lii
ko diingat yàlla nangam nit ñi diingat kat yi téere ngay bind nit ñi war ko liir nga commencé leen tëkku te liiraguñ ko da bëgguñ nga xalaat bëgguñ nga daal di koy contradiction yi ci nekk ak lay uteeg alxuraan sunna nga daal di koy mën a wetti waaye ku nga xam ñi nga xam ne ñooy bind dama Imaam Maalik bind na mu waxtaan ci muqaddima mu naan la ay ko ko weddee ko ko nangam yi alkande jot na la ndax bu lii moom a gëmloo ne daa jàpp ne li muy nettali ak li mu gis noonu ci téere bi ci téere boobu rek la nekk ndax nee na loolu nekk ci téere bi moo tax ñuy tëkku te lépp lu nekk ci téere boobu mi ngi ci yeneen téere yi surtout mi ngi ci jaami amul tëkku mi ngi ci jawaahir mi ngi ci bughya mi ngi ci mizaab mi ngi ci fépp téere bu mu néewul laa xamul man kon tëkku yi pour lan la kon daa am luñ ci làq déedéet te ana tëkku bi ci muqaddima bi nee na bu amee jot day liir muqaddima bi pour ñu gis li mu tëkku naan di ku ko weddi ku nangam loolu amul ci muqaddima amu ci abadan benn phrase moo am ci muqaddima bi wa arjullaha taala an yakuna dhalika maanaam téere bii may bind maa ngi ñaan yàlla mu nekk jannatan lil ahbab àjjanay soppe yi ñi sopp yàlla sopp lu baax buñ ko gisee seen xol neex ñu bég ci lii ñu xam ci nit yàlla bi ak nangam ak nangam walil matrudina al mahrumina halakun wa adab maa ngi ñaan yàlla itam téere bi mu nekk ci ñi nga xam ne yàlla daf leen a xañ amuñu daray leer ci yàlla mu nekk téere bi nekk seen mbugal te loolu ñaan googu moo nangu ni mu nangoo mooy ñi mel nii ñëpp ku ci liir da ngay am loo naqari du jaageen dañ laa bul critiquer nangam déedéet yow yaa xam looy def yow waaye képp ku amul cër ci yàlla amoo dara ci yàlla soo liiree lu ñuy wax lu baax ci ñu baax ñi da ngay mer force ak mbugal lay doon ci yow loolu mooy li am ana tëkku yi naan yi boo ko weddee ñun waxuñu weddi la bare yow yaay xool ba xam da ngay weddem da ngay gëm waaye dañu ne képp koo xam ne amoo dara ci yàlla boo xoolee du fii kese de lépp lu baax lu ñuy waxal ñu baax ñi nga liir ko da ngay am loo naqar yow sa xol du neex ndax matruud mahrum loolu moo ko waral waaye booy dégg li muy wax da ngay jàppale ab page la boo xam ne dañuy wax naan lii boo ko weddee nee na mu daal tiit daan ne est-ce que daa weddi nee na bu amoon jot dañuy liiral muqaddima mel ne affaire yi dafa laaj jot ñaari baat nga naan su ma amoon jot liiral leen muqaddima ngeen gis feeni kese nii la nag wahabiya kenn du wax dëgg wahabis bu honnête amut koo gis naa fekk la du wax dëgg du seede dëgg du dox ci dëgg affaire naafeq ak tappale képp mooy wahabiya léegi nag ñu war a ñëw kon gannaaw ba ngeen xamee ne day fen ci muqaddima bi moom dara néewu ca la ca nee ngi nii yow comparé li ci ne ak li mu wax moom ñu door a ñëw nag ci li mu liir te mu nekk ci téere yëpp mu jàppoon ne daa am fu ñu ko làq ndeke ci téere yëpp la nekk loolu ana lan moo ci liñ war a toppee cheikh ba jiiñ ko ay rab lan la ci ànd ak nga xam ne nag lii du tarjamay cheikh moom tarjamay baayam ji nag daa rafet lool dara néewu ci moom lim jàpp ne aw xas la aw tagg la moom moo xamul baat ci boppam baat yi muy utiliser lu muy tekki problème mu liir ko sax daf koo am moom xale du weddi xale day jàng. ñu ne nag rab yi daan ko dikkal mooy rawaan yi daan ko dikkal di ko laaj di ko sàkk ci moom ne ko soo amee aajo wax ñu ko ñu fajal la ko mais mu daal di bañ daal leen di dàq la fekk ne ko rawaan yooyu jóge ci yàlla na yàlla du la yónni ñu ñëw di la jëriñ nga leen di dàq ci koom dafa ragal yàlla nekk borom moom mais mu bañ
kon gis ne kii yëgoon na danger bi nga nekk fii rab yooyu lan la mën a def mais day ñëw di wax dañuy faj say aajo waaye fan la bëgg a yóbbu mooy ci alkande ak képp sax koo xam ne mën na la ca topp. bëri na ay contradiction yu bëree bëri yu am ci wax bi mooy wax boo xam ne ay tagg yu bëree ngi ci tagg yooyu da nga war a leeral ne dëgg la wala dëgg bu dul dëgg rek boo ko weddee mooy da nga war a weddee xissa bi nga ci teg xissa bi mënul sax feek mënoo dëggal ne maanaam qualité yu baax yi ñu wax ci moom sax na mooy kaana góor googu boroom xam-xam la woon ku toppoon sunna la woon ku bari woon lu muy sikkar la woon ku daan jàngale la woon dégg nga yooyu yépp faaw nga nangu ko boo ko nangoo ba noppi ñu mën laa may nag nga nangu xissa bi jàngat ci lu la neex léegi nag lim ci jàngat lépp mi ngi ci benn baat la basé wu mooy baatu ar ruuxaaniya daana ñëw ruuxaaniya yooyu maanaam bu ñu waxee ruuxaaniya lu baax la wala lu bon la jinne la wala rab la wala seytaane la wala lan la baatu ruuxaaniya kenn du wax ta tiide rawxaaniya déedéet ruuxaaniya la ñuy wax ruuxaaniya nag ñu ngi ko jële ci ruux lan la séq ak ruux nag moom ruuxaaniya ak ruuxaaniya lan la ak lan lay dox lan lay dundee lan moo ko tax a jóg lan la man lan la mënut loolu nag amaana du fi xaj kooku waxtaanu boppam la nga xam ne yonent danañ ko askane loolu danañ ko askane nit ñu baax ñépp wàllu ruuxaani ba ci ibnu taymiya nga xam ne nettali nañ ne ci buy sikkar day jékki-jékki rek wax ci kaw ñu ne loolu nag ci ruuxaani yi la jóge day nekk ci xaal jamono jooju day jàkkaarloog asamaan si ne ko jàkk téefa waaw looloo gën a nuri rab de loo xam ne bu agsee ci yow dootoo da nga xool asamaan ne ko jàkk te dootoo wàccee sa gët maanaam fajar ba jant bi jóg kenn du ñemee wax ak moom dara ci jamono jooju xanaa looloo gën a nuri rab de te loolu am na ci ibnu taymiya te ruuxaaniye la waaw kon nag waxtaan ci luy ruuxaaniye ndax lu baax la lu nangam nangam waaye dama leen defee nag amu ci kenn ku xam ruuxaaniya ba may ñëw nag amu ci kenn ku mën a wax ñaari minute ci ruuxaaniya wax nit ñi ne leen lii mooy ruuxaaniya lii lay def lii nangam lii moo ko wuutaleeg jinne lii moo ko wuutaleeg rab lii moo ko wuutaleeg seytaane lii nangam amu ci kenn ko amul kenn ku xam seytaane ci wahabiyuna yi ku xam jinne ci wahabiyuna yi ku xam rab ci wahabiyuna yi ku xam ruuxaaniya ci wahabiyun amut ku bëgg a weddi sama wax ji nag defal benn audio nga expliquer luy rab luy seytaan luy jinne maanaam kenn mësu ko ci gis ci itam gis seytaane wala gis jinne wala gis ruuxaaniya wala gis dara baat yi lañ xam ni ñu réeree malaaka xamuñu ko mosuñu ko baat bi rek lañ xam daal ñu yàlla bind la ñi ngi existé nañ daal foofu lañ ci yem foofu itam la ñem ci jinne foofu la ñem ci seytaane foofu la ñem ci ruuxaaniya foofu la ñem ci rab foofu la ñem ci lépp amul ku la ci mën a wax ñaari baat yu leer kon nag kenn wër ci woon a sukkandiku pour ŋàññi kenn ndax loo xamut mënoo caa ŋàññi xamoo baat bi ar ruuxaaniya lu muy firi ak lu baax la ak lu bon la sëñ bi mënoo caa saaga nit ba may ñëw nag di wax ci luy ruuxaaniya ak nan la nekkee ci alquran nan la saxee ci diine ji nan la wéree ak lan lay dox ci doomu aadama ruuxaaniya buy ànd ak doomu aadama pour lan la ba loolu di am nag kenn mënuma wax benn baat ne lii lay firi wala lii lay dox wala benn explication kon wahabiyun bu ñuy wax ci yii ñoom dañu war a tëj seen gémmiñ xamuñu ci dara wala ñu laaj
fasalu ahla dhikri laajal ñoo wala nga dem gëstu ci téere yi luy ruuxaaniya ar ruuxaaniyatu nag dana nekk mastar ar ruuxaaniyatu yani min ar ruux nisba itam da koy doon ar ruuxaaniyatu comme ni ñuy waxee al wahabiyatu as salafiyatu ar ruuxaaniyatu mooy ay ñoo xam ne dañ leen nisba ci ruux ñoo xam ne dañ leen nisba ci salaf ñoo xam ne dañ leen nangam ni ñuy waxee ar ruuxaaniyatu noonu la ñuy waxee ar ruuxaaniyuuna al wahabiyatu al wahabiyuuna as salafiyatu as salafiyuuna yépp maanaam ay nisba la ci dara kon ruuxaaniyatu ñi ngi leen nisba ci ruux ñi ngi leen nisba ci ruux kon lan moo leen boole ak ruux lan la ñuy dox loolu nag tëb di saaga rek mun ci faj dara ndax du tax nga xam li muy tekki faaw ngeen dem jàngi wala nga tëj seen gémmiñ assalaamu aleykum wa rahmatullah